بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey di sunu ñetteelu jotaay ci gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñii dañoo soobu yoonu tasawuf terbiye wu ca di ca terbiye jaam ñi ñeneen am service yuñ nekk yu laajul beru service yooyu nag di service u lislaam te bokk itam ci tasawuf te mooy jàng ak jàngale moo tax siiwewuñ ñoom ñooñey di def service booba siiwewuñ ci tasawuf xameesu leen ci tasawuf waaye am nañ ci ñoom ay baat yoo xam ne nettali nañ ko mu jóge ci ñoom luy wone seenu gërëm gu ñu gërëm yoon woowu di yoonu tasawuf loolu nag ña ca gën a fés ci ñi nga xam ne siiwewuñ ko mooy ña nga xam ne ba ñuy nekk ci jamono boobu tasawuf taxu ko woon a siiw doonte bépp jikko boo xam ne dañ naan jikko bi nit ci tasawuf yi ràngoo woon nañ ko ñoom amoon nañ boobale jikko waaye nag xidma gi ñuy xidmaal xeet wi ci benn wàll ci diine ji te mooy jàng ak jàngale foofa lañ gën a fese tuddoon nañ ci démb al imaam Malik radiyallahu taala anhu tey nag ci sunu ñetteelu jotaay ñi ngi ànd ak beneen kàngam lu mag ci diine ji bokk ci ëpp njariñ ci lislaam ci seen xam-xam ak liñ tasaare mooy al imaam ash-Shafii al imaam ash-Shafii itam bi muy nekk ci jamono ci la niti sufiyanke yi di doora fis baatu tasawuf itam di am ci jamono ak jamono yi ñi nekk ci kanamam al imam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen ñooñu dañoo gisante ak nit ñoo xam ne ay mutasawif lañ léegi nag mu war a jóge ci ñoom benn aw tagg wala ay xas pour ñu xam yoon wi wér na wala wérut waaye lañu am mu jóge ci ñoom ak tagg la gu jëm ci tasawuf dafa am boroom xam-xam bu ñuy wax al Ajluni am na téereem bu siiw bu ñuy wax kashful xafaa wa muzilul ilbaas amma ishtahara min al ahadithi ala alsinati nnaas maanaam téere boo xam ne li muy indi mooy xadis yi nga xam ne dafa fi siiw maanaam làmmiñ yi li mu koy tudd dafa bëri mën na wér mën na bañ a wér mën na nekk xadis yu ñu keree mën na nekk xadis daif mën na maa ngo waaye daal siiw na maanaam ci siiw lay sukkandiku pour indi ko su ko indee nag dana wax yan téere ñoo indi xadis bi ñen ñoo ko wéral lan la ci boroom xam-xam yi wax ñen ñoo ko indi ci seen téere ak baat bi lan moo ci siiw lan moo ci bokkul lan moo ci nàngam téere boobu nag mu liggéey ko ci ñaari xaaj moom Ismaïl ibn Muhammad
ñu koy wax al ajluni ad dimashqi waa Syrie la mu bokk ci xadis yi mu indi foofu nag xadis bi nga xam ne dafay wax ne xubbiba ilayya min dunyaakum salaasun annisaau wa tiibu wa jucilat qurratu ayni fi salaa mu ne loolu xadis bu siiw la boo xam ne wér na itam waaye nag nii mu siiwee nii am ci wér gi am na lu ci manqué ak salaasun bi bokk ci yu mel noonu yonent def na rek xubbiba ilayya min dunyaakum annisaau wa nangam nangam waaye salaasun baat boobu bokkul ci li wér waaye nag nii la siiwee ci nit ñi wax nag xadis yi ñu ko indi yooyu noonu lay def ci xadis yëpp waaye ci xadis bii nag daf cee yokku ne daf cee yokk indi ay wax yoo xam ne boroom xam-xam yi ñoom itam daanañ ko wax ndax yonent daf ne àdduna daal ñett ma ci neex daal di tudd ñett yee ko ca neex wala boog ñett amu ca daf ne àdduna li ma ca neex mooy nangam ak nangam léegi nag xadis boobu ba ci ajlu ni pare mu ne nag dañoo jële ci boroom xam-xam yi itam ku nekk am ñett yu la neex ci àdduna wax Abu Xanifata lam wax Abu Bakar lam wax Omar lam wax Usmaan lam wax noonu dem ba ñëw nag ba ci madahib bi Abu Xanifata lii la wax dégg nga ba mu paree Imam Malik lii la wax maanaam Imam Malik tamit ñett yi ko neex mooy nangam ak nangam mu ne Shafii yi itam Shafii daal di ne mu ne wa anna Shafiiya radiyallahu anhu lamma waqafa alayhi Shafii itam bi mu gisee xadis bii te mooy xubbiba ilayya min dunyaakum dafa wax ne wa ana xubbiba ilayya min dunyaakum salaas mu ne man itam ci àdduna ñett rekk ma ci neex dox comme xadis bi ci njëkk mooy lan ne bi ci njëkk mooy tarku takalluf loolu benn la ci ma neex mooy bañ a togg sa bopp loo attanul wala bañ a yéege sa bopp ci martaba joo nekku maanaam modestie waaw lu xam-xam lu maanaam wane xam-xam mooy yi nga xam ne dañ koy répété rek ci wolof am lu xam-xam lu nangam jàmbaar lu baat yooyu nga xam ne dañ koy répété ñaar yoon loolu mooy takalluf am da nga koy jéem a egg lu mais du sa domaine dégg lu fiq aaylu waaye yooyu loolu nag nga ba ko loolu bokk na ci li ma neex muy beneen bi mooy ishratul xalqi bi talattuf maanaam dund ak jaam ñi bañ leen a beru dund ak jaam ñi ci maanaam yërmande baale jéggale àndum yooyu mu ne ñetteel bi mooy lan mu ne wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf ak topp ak roy yoonu waa tasawuf ya ku nekk nag am na ñett yuñ la nettalil waaye al imam Shafii radiallahu anhu moom ñett yi lañ ko nettalil loolu mi ngi nekk ci téere bu ñuy wax kashful xafa wa muzilul ilbaas bu Ajluni ca xaaj bu njëkk ba al imam Shafii itam moo wax bii may bëgg a wax saxibtu suufiyata maanaam ànd naa ak waa tasawuf maanaam fréquenté naa leen jël naa ci ñoom dégg nga dund naa ak ñoom falam astafid minhum siwa xarfayni ñaari baat rek laa jëriñoo ci ñoom am yeneen riwaay yoo xam ne ñetti baat laa jëriñoo ci ñoom
wala jariñoo ma ci ñoom lu dul ñetti baat yi daal baat yu rëy la yoo xam jariñoo naa ko ci ñoom mooy yen ba ci jëkk mooy al waqtu sayfun in lam taqta'hu qata'aka dégg nga waxtu jaasi la soo ca daggul dara moom mu dagg la waaw maanaam waxtu daal boo ko jëfandikoowul day nekk musiba ci sa kaw loolu daal imam Shafii nee na ci suuf yi laa ko jëlee te boobu moom baat 100% la moom lu wér la loolu jariñu ci ñoom laa ko jariñoo kon gërëm na leen bay jariñu ci ñoom sax jàppewu leen ñu sànku daal mu ne beneen wax bi mooy wax bi ñuy wax ne nafsuka in lam tashghalha bil haqqi shagalatka bil baatil wax ju jëkk ja nag maanaam nit su fi siiwee nañ ko maanaam bàyyi xel waxtu waaw même misaal bi itam siiw nañ ci maanaam di ko wax waxtu jaasi la ak waxtu jaasi la maanaam da nga koy jëfandikoo wala mu dal sa kaw gaaj la boo demee ci sëñ Abbas radiyallahu anhu ca wala falam ba mi ngi artu nit ñi ci wàllu waxtu di wax même wax bi rek sa waxtu jaasi la fobal te dog ca maanaam nga dagg ci dara daal boo ca dogul mu dog la yow lee gàcca waaw sa waxtu jaasi la fobal te dog ca boo ca dogul mu dog la yow lee gàcca baat boobu mooy baat bi Shafii jariñoo ci tasawuf ñaareel bi mooy sa bakkan boo ko sonalul ci dëgg maanaam boo ko soobul ci dëgg defar ko mu sóob la ciy caaxaan nafsuka in lam tashghalha bil haqqi shagalatka bil baatil ñetteelu wax bi mooy wax bi ñuy wax ne al udmu isma ñàkk kaaraange la nit ki bu amul daanaka mooy yàlla sax du ko man ndax amatoo xaalis booy jënde sàngara amatoo loo tuxee amatoo nangam maanaam ñàkk gi nga ñàkk ni tool dalaa aar mu ne ñett yi daal ci ñoom laa ko jële kan moo indi wax jooju al imam ibnu al qayyim al jawziya ibnu qayyim al jawziya moo ko indi ci téere bu ñuy wax madaariju saalikiin indi na ko fa ibnul qayyim indiwaat na ko ci beneen téereem bu tudd aljawaab alkaafi al imaamu suyuti itam indi na ko ci téereem bu mu tuddee ta'yiidul xaqiiqatil aliya nettali ko ci imaam Shafii kon indi naa la kashful xafaa lañ nettali woon ci al imaamu Shafii ci wàllu tasawuf muy ak ngërëm maanaam roy yoonu tasawuf bokk na ci li ko ñett yi ko neex ci àdduna roy yoonu tasawuf mooy ñetteel ba fii mu wax lim jariñoo ci tasawuf foofu itam benn galgal mën na faa nekk wax ne waaw kon kay tasawuf baaxul loo xam ne yow ba nga ànd ak ñoom ñëpp ñaari baat rek nga ci jariñu waaw maanaam li mu wax ne jariñu mooy ci ñoom lu dul ñaari baat kon kay tasawuf du dara ñaari baat loolu nag ibnul qayyim moo ciy tontu moom ci boppam ibnul qayyim bi mu indee waxu Shafii googu ci madaariju saalikiin daf caa teg ne yaa lahaa min kalimatayni ñaari baat yooyu mooy ndax boobu foofa ñaari baat rek la fa indiwul ñàkk kaaraange la madaariju saalikiin dafa indi rek al waqtu ka sayfi fa in qata'tahu wa illa qata'aka wa nafsuka in lam tashghalha bil haqqi wa illa shagalatka bil baatil loolu moo nekk ci madaariju saalikiin bu ibnul qayyim daan ne yaa lahaa min kalimatayni baat yooyu rëy na maa anfaahuma baat yooyu amul baat yu leen ëpp njariñ
daa nit mën na caa defaroo ba dugg àjjana ci ñaari baat yooyu wa ajmaahuma amul baat yu leen gën a dajale maanaam dabaat yoo xam dafa peek liñ bëggoon lépp wa adallahuma ala uluwi qaa'iliha ñaari baat yi amul baat yu gën a tegtale kawek yitte kawax baat yi wa yaqazatihi ak yeewuteem maanaam ki wax baat yi te muy ab suufi de wala suufiyanke yëpp di ko wax day wane ne ñoom seen yitte kawe na lool te yeewu nañ ci seen wàllu yàlla mu ne wa yakfi fi haada sanaau shafii ala taifatin haada qadru kalaamihim mu ne lii nag mu jóge ci shafii doy na aw tagg baat yi maanaam shafii ne yii maa ko jariñoo kon loolu dafay tegtale wala dafa doy sëkk ci tagg wu shafii di tagg aw nit woo xam ne seen wax valeur bii la am ba shafii di ko royee ci ñoom ak fa shafii yegg ci xam-xam naan royee naa nangam ci diw kon day wane ne diw moom waxam ya tuutiwul de benn waxam képp mën naa defar àdduna bi loolu lañ amoon ci al imaamu shafii ci wàllu tasawuf donte waxaab yuñ duñ bàyyi dana am yeneen i riwaay yuñ indi imam Shafii nee na ku xëy suba ànd ak suuf yi boo ngoonee faaw nga dof ak waxi dof yoo xam ne dañ koy wutal ay jaaruwaay ak naan moo ko wax ak indi nañ ko ci téere beeg waaye lii lu sax la ci imam Shafii bëri téere yu ko indi te bokkuñu bële la mu waxoon ak li mu wax fii ak lim ne jaar naa ci ñoom jariñu naa ci ñoom kon bu dof di am al imam Shafii moom lañ bëgg a njëkk a tuumaal dof gi ndax moom moo wax ne saaxibtu suufiyata wassalaamu aleykum wa rahmatullah